bismillah yanmuluhay bila manahi walantihay. barke borom Touba bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi rawatina mbokki talibé yi ñu ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal bu baax di am mbégte seen ndongoli Mourtada Gaye dellu si waat fii ci seen émission bi ñuy woowee jotaayu jàngkat yi. tey ji nag ñu am mbégte di ci dalal Serigne Abdoulaye Sall kon ñoo ngi ñaanal xalifa général kullu murit mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal Serigne Abdou Lahad moom Serigne Souhaïbou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ba li mu bëgg ci liggéeyal Seexul Xadim lépp mu defee ko ni mu ko bëggee ci barkeb Serigne Touba. tey nag ñu am gan Serigne Abdoulaye Sall di jàngkatu xasida ci kuréel ak ci rajas tarbiyu ko jaar ci ay kuréel yu mag nu mu ci jaare fu mu toll ci liggéey bi fan la jëm ëllëg incha allah loolu yëpp fas nañ ci yéene ñëw Serigne Abdoulaye Sall kon la lay jox kàddu gi nga daal di nuyoog mbokk internet yi TS TV ci émission bu mag bi ñuy wax jotaay jàngkat yi Serigne Abdoulaye Sall bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. rabbi istarah li xawli wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu sëñ Mourtada. ñoo ngi lay nuyu boo xamante ni buñ tibbee ci suñ xol la. di la ko seereel ngir sëñ Tuubaa di ñaanal it xalifa général kullu murid muy Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom yàggal ko fi mu yàgg taxawee jataay maamam ji ba naal yi nga xam ne yëpp naal na ko ngir liggéeyal ko maamam ju baax ci Cheikhul Khadim suñ borom may ko kattan ak tal ba mu yeggale ko ci kattan bi yëpp di ñaanal it maam Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Mourtada nga xam ne mooy sama budd ci sëñ Tuubaa suñ borom yàggal ko fi tam ànd ak wér barke sëñ Tuubaa di ñaanal it sëñ Mbacke Mariamu Njaay mi nga xam ne tey su ma ko tuddee ku ma xam-xam ko dina xam ne tudd naa ko ma war a tudd ndax yàlla ak jëmmi xasaay di nga xam ne moo nekk suñu yëngu nekk yëngoom di ko ñaanal it li mu ci bëgg moo ko xam yàlla na ko suñu borom mottali yéeneem amiin barke sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Abdoulaye Sall am nañ mbégte ci nuyoo bu am solo bi nga xam ni def nga ko sëñ Abdoulaye Sall kañ nga dugg ci njàngum xasida ak loolu la ci dugal. waaw njàngum xasida nag mun naa ne biñ ci duggee ak léegi xëy na ñun amaguñ ay at yu baree bari yu tax ñuy wax waaye xëy na nekkatu ci ay xale nga xam ne dañ koo door ci dëkk ba ñu fekk baax dëkk ba ñu cosaanoo mu nekk diggante Kaolack ak ngin gi neew ñu koy wax Mbadakhoune foofu lañ tàmbalee bañ fa tàmbalee it tàmbalu ngone la woon amoon suñ mag ju baax ju ñuy wax sëñ Makumba Sall moom mooy ki nga xam ne moom moo njëkk a influencé ci liggéey bi ndax moo amoon fu mu dem doon leen fréquenté gis ñooñu di ko def mu ñëw won ñu ne lee ñee di def waruñ ñu ko dàq war nañ ko man ndax booba yaakaar naa réew mi li fi nekk ci kuréelu xasida nii mu melagu ko dëgg la ndax li ma lay wax nii ay 96 la kuréel ga sax ñi ci nekkoon lim bu mun naa la ko limal bu lim bu gudd a gudd dëgg la sëñ Makumba Sall moom moo nekkoon jëwriñ ji nga xam ne jamono jooju fi mu tolloon moo ñu doon tàggat ca la ñu reewoon amoon ci suñ beneen mag bu ñuy wax sëñ Jibi Sall moom it maa ngi koy siyaare mu ngi Ndar am suñ beneen koo xam ne rakk la ci ñun Ibrahima Sall moom it mu ngi sow ak Cheikh Sall Cheikh moom ñëpp dañ ko xam ak Basirou ñoom Mbaye nag ak ñoom Moustapha ak ñoom Abdou suñuy doom bàyyi lañ ñoo xam ne lépp lu ñu doon def ñoom dañ ci am xolu mbégte foofa daal lañ nemmeekoo ne ci lañ tàmbalee yëg caf ka xasida yi daal jërëjëf sëñ Abdoulaye Sall dégg ngeen ko kon day mel ni ba mu doonee tout tànk rek lañ ko daal di nargan ci li nga xamante si ni mooy xasida Serigne Touba yi te magam jooju nga xam ni moo ko jugal ni mu ko waxee yaakaar naa ñun ñëpp dégg nañ ko kon sëñ Abdoulaye Sall bi nga jógee ci loolu rek naka nga def nag ba tàbbi ci loxoy kuréelu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos loolu fu mu jaare waaw loolu moom am na lu ko jiitu la war a wax sax nga leer la loolu moom damay wax ne olof yi dafa am lu ñuy lépp dañ naan lëg bu lekkee alom ma ko gërëmee cooy donte sax cooy moom lëg taxutoon koo jóg dëgg la waaye bi ñu jógee foofu comme am nañ caf ko ci xasida yi am na lu ñu ci jot a mos moo waral nag bi ñu ñëwee ba njaareem jàng métier moo ñu fa indi woon ñu yóbbuwoon ñu suñu kër nijaay ñoom moom ñu ngi koy siyaare Aliou Gueye moo ñu jàngal métier dañ ñu faa yóbbuwoon ngir ñu jàng métier maçon
ñu yëg ne comme tàmbali woon nañ njàng mi fële. am na luñ ci jot a mos. kon yëfi dafa war a yegg. incha dëgg la. ñu nekkoon tamit ca koñ ba. gisoon fa kuréel boo xam ne. tasawudu sexaar la tuddoon. ci la Souleymane Diop mi bokkoon. ndeysaan ñu nekkoon. waaw Souleymane Diop moom sama mooy su ma ko tuddee sama tóolu tutànk la. ndeysaan bokkul ak Souleymane Fall bi nekk daal. ndeysaan dëgg la moom Diourbel la dëkkoon. moom sax ñu bëri dinañ ko xam sama taxawaay ci moom. ak moom ndeysaan ci la bokkoon moom. waaye dama faa nekk ab diir rek. motub sax lu mot ñaari at. ma yëg ne man mi damaa war a am chemin ci xasida yi. comme jamono jooju bu ñuy répété. influence bi gën a rëy ci jamono jooju. mooy sëñ Lamine Seye ci kuréelam. ak kuréelam maa ngi siyaare sax kuréelu waa Daaru Xudoos bi. kuréel moom baaxoo ñaari rek ki koy jiite. moom la ñuy tudd toujours waaye du woon moom dem. dëgg la ndeysaan waaye nag kuréel ñu wax Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos jeex na. comme boobu moom lépp loo xam ne nit ki. moo yoroon njàng mi daanaka daal. waaw moo jiite woon njàng mi. waaw kay. ma defoon ko nag royuwaay bëggoon ko lool. soriwul ci sama xol. ndeysaan ma defoon ko référence ci liggéey bi. tey laa ko gën a dëggal. ndeysaan dëgg la. ci laa ñëw nag màggal si Touba. bi ma ñëwee. fexe ba xuus ba gis ko. ne ko man njaareem laa nekk. waaye damaa am yéene ci liggéey bi pour bëgg cee bokk. ndeysaan ndax njàng mi dama cee bëgg a sori. ndeysaan dëgg la. ci la ma boole ku ñuy wax Basirou Dieng. moom it maa ngi koy siyaare. baax a Basirou baax Dieng xam naa ko bu baax. ci kuréelu Daaru Xudus la. ndax xam naa ko bu baax. daañu dajee ka sëñ Jiiri mu sëñ Blaha. waa kay ñoo ngi koy siyaare bu baax sëñ Basirou. voilà ndax histoire boo koy nettali. daf ci am élément yoo xam ne boo leen ci génnee rek. histoire bi dootul dund. dëgg la wallaay dëgg la. ci la ma booleeg moom. ne ko kii bu ngeen demee njaareem ngeen installé ko. ci laa dem njaareem nag. nekk fa ñu commencé liggéey bi foofu. ci njaareem. njaareem. Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos bi féetee njaareem. moom it ñu ngi siyaare ñoom sëñ Saliou ñu ko jiite woon ak ñoom sëñ Xaadim ñi. ndeysaan foofu dañ faa def ab diir rek. kuréel gi agsi ci suñu loxo. foofu def nañ fa étape. ngeen jiite njàng mi. waaw jiite njàng mi waaw. foofu def nañ fa étape boo xam li ngay wax ni ban année la. li may wax nii mu ngi am ci diggante 2005 2006 2007. warkal foofu la foofu diggante boobu la. foofu day def nañ fa. parcours daal. nga nekk fa yor njàng mi. loo waral nag tey jii ñuy wax sëñ Abdoulaye Sall Touba. waaw loolu li ko waral mooy comme bi ma jógee suñu dëkk. métier moo ma indi woon njaareem. dëgg la. bi ma ñëwee njaareem it ma dem tuuti gis ni su ma xëyee sànce wàcc. demaat ci njàng mi. ma dem ba nemmeeku ni li may nekk xale. dafa mel ni man ñaari métier lay jàng. ñaari métier ndeysaan. ci laa nemmeeku nag ne comme xasida yi am na lu ma ci jot a xam. léegi nag métier bële. muy wàllu maçonnerie yi nga xam ne mooy defar ci li ma féetee ci sama la àddina. te Touba dëkku tabax la. loolu moom moo ma indi Touba. ndeysaan xéwal gi. bi ma ñëwee fekk sëñ Lamine Seye ak ñoom sëñ Xaadim Samb. jataay bi soppeeku ñu ñëw kër sëñ Saliou. ndeysaan. waaw mooy bi nga xamee ne Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. waaw kay. xaw na ñoo am nuñ def waaw xam naa. waaw dëgg la waaw moom day waaw dëgg la ñi koy bàyyi nañ xam ne ñu. waaw kay ci laa fa jóge nag. ñëw Madiana. kër sëñ Xaadim Samb. yow bi loolu amee da ngaa dem da ngaa dem ci Lamine Seye. waaw bi mu amee liggéey bi waaw ndax yow day mel ni Lamine Seye ci nga jaare woon sopp moo taxoon nga dugg ci. voilà dëgg la bi mu demee nga ñëw ànd ak. waaw kay man dama ne woon ko dann rek moom. dëgg la ndeysaan fu mu ne rek ma ne fa. ndeysaan ndax damaa amoon yaqin bu wér ne. sëñ Touba lay liggéeyal. wallaay ndeysaan ñoom ñëpp it sëñ Touba rek li ñuy liggéeyal. ñëpp sëñ Touba la ñuy liggéeyal ña fa des ak ña dem ak ña nekk Hizbut Tarqiyyah ñoom ñëpp benn tool bi ci lañ liggéeyal sëñ Touba. ndax fii may wax ak yow nii. amul benn bis boo xam ne dinaa toog te du ma ko déglu njàng mi nga xam ne moom la waa Daaru Xudoos di jàng. ndeysaan moom it amul benn bis boo xam ne du ma ko déglu. ndeysaan yow da ngaa bëggum njàng. man njàng laa gëm. ndeysaan dëgg la. njàng laa gëm. moo tax nag bi ma ñëwee Madiana it ñu continuer nekk foofu. di liggéey ak ña fa nekk. di siyaare ñoom sëñ Cheikh Sarr ñoom it. ñu nekk fa liggéey bu rafet. bi ma demee nag ba gis ne. wax dëgg yàlla xale yi ne ci quartier yi war nañoo jot ci njàng mi. ci laa tàmbale wàcc si ci koñ yi. njëkkee ko suñ koñ bii ma dëkk. foofu nekkoon fekk ñu ñuy wax ñoom Cheikh Diaw ak ñoom sëñ Modou Diaw. léegi daal tàmbale nga di gën a yaatal njàng. waaw di gën a yaatal. soso fële ca Mbadakhoune nga tàmbalee. waaw jaar nga njaareem. génnee fa. ba dem ba 2005 nga fa jiite fa kuréel. yaatal sab liggéey ba ak si Touba. ci wàllu maçonnerie. fas yéene yaatal liggéey bi léegi nag tàmbali nga nag di ko dugal ci yenn quartier yi. jeex na nga tàmbalee ko fii ci quartier bii ci. Waadaan Waadaan. ñu koy wax ak quartier Waadaan. ñu Waadaan koy wax ak Forage Baylaat rek. waaw dëgg la. foofu li ma fa indi. mooy daa am ñu ma daan dégg. ma nekkoon ci njàng mi ñu xamul ma. ñu waxtaan ak man ne dañoo bëgg nga tàggat ñu. ma dem fa di leen tàggat. ba wax dëgg yàlla ci jamono ji ma fay ne. ñëpp ràññewoon nañ ñen ñooy ban taxawaay la ñu am. kuréel ko te
ba tey ñu ngay góorgóorlu. kuréel googu nu mu tuddoon. Naxjul Xawim la. Naxjul Xawim. Naxjul Xawim de dégg naa tur bu baax. noonu la tuddoon maa ngi siyaare ñoom sëñ Xaadim Thiam ña fa ne. ak ñoom sëñ Cheikh Diaw. ba ci Baye Sall Sall ñi fa mujj ñëw. ndeysaan ñooñu ñëpp maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. tubaarkàlla sëñ Saliou itam ñoo ngi koy siyaare bu baax suñu wëllëre la. mu ngoog sama rakk la moom. ndeysaan dëgg la waxtu mu ne maa ngi leen di nemmeeku. ndeysaan dëgg la ko bëgg lu baax la. léegi bi nga nekkee ci kuréel ba ak banaat kuréel boo xam ne jot nga caa def ay jéego. waaw bi ma yoree kuréelu Naxjul Xawim boobu dafa amoon suñ benn dëkkandoo bu baax boo xam ne sëriñam moom laa la doon tuddal léegi ku ñuy wax Cheikh Mariam Ndiaye gën koo xam ci Cheikh Kiné ndeysaan dëgg la moom moo ma dégg Naxjul Xawim ma nekk fa dafa def liggéey bu rafet mu waxtaan ak man xamal ma ne ñu nit dañoo bëgg lu mel ni suñu sëriñ ndeysaan bu baax ko gis bëgg ko boole ma ak sëriñ bi sëriñ bi it bi ma agsee ci moom bon foofu it dama fa amaat beneen dimension ci njàng mi ndax bi ma nekkee Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ba ni ma ñëwee Touba nekk Madiana ba ni ma ñëwee Naxjul Xawim foofu li ma mënoon mooy roy booba ci jamono yooyu ci état bu roy rek laa nekkoon di roy rek jiglu jàng yi roy ko mu ngoog comme waa Daaru Xudoos jàng wala suñ Lamine Sey génn nga roy ko waaw koy aw moo ci tamit frontière aussi boobu kuréel bu ma dégg mu jàng lu neex loo xam ne su ma ko dégloo xam ne lii dëppoo naag sama njàngin dama koy jël boole waale ko ci ndeysaan moo tax daan naa njàngum ahlu minam njàngum université bu Dakar ñoom kii sëñ Fallou Ndaw tamit Daaru Xudoos ñu mës a jàng ca gannaaw bi danaa ko jël boole ko ci sama répertoire toppaat ko waaw bi ma ñëwee nag ba ci maaraay bi bu baax bii sama sëriñ bi ma lay wax muy sëñ Mbacke Mariama Ndiaye foofu dafa am leneen lu ma feeñewaat ci liggéey bi loo xam ne lu ma gëm la man ndeysaan nga xam ne foofu ci laa nag commencé bàyyi nag roy tàmbali nag dëggal li may liggéey ndeysaan li nga jàng woon ci at yi lu ñu génn jeex na pratiqué ko ba def ko ci ay nit waaw kay nga fas yéenee màgg nag fas yéenee def lu ñuy roy mu ngi noonu ndeysaan foofu nag laa bàyyee jël daaj boo xam ne am na ñu ko jàng ba pare nga ne ci laa gis ne daaj yi lay identifié mooy daaj yi nga xam ne da nga def direct ci mag ñi fexe ba liggéey ko ba mun koo sotti ci kuréel gi ngeen mun koo ànd ba mu doon loo xam ne ku ko dégg xam ne ni njàng mu tege ci aw yoon ndeysaan loolu day wax dëgg yàlla lu kawe la lu kawe te yitte ju yëkkatiku la yitte ju yëkkatiku la ci laa xool nag am ay daaj yu ma njëkk a feeñu comme damaa jàngee ci samay jëwriñ ñoom bi ñu démarré liggéey bi dañoo fekkoon seen i jëwriñ ñu nekkoon ci muy ñoom sëñ Mbay Ñang ndax ñoom sëñ Mbay Ñang boo koy xool ñoom it dañoo njëkkee woon ci ñoom sëñ May sëñ Xaadim Sàmm ndem si yàlla maa ngi koy ñaanal bu baax suñu borom jéggal ko te yokku leeram fa mu ne amiin dafa am bis mu ne ma ñun bi ñuy doog a démarré ñoom sëñ Mbay Ñang ñoom lañ gënoon a def référence léegi ci lañ dem tuuti rek seetlu ne ñoom sëñ Mbay Ñang am na feneen fu ñuy repéré ñu xool mu nekk ñoom sëñ May ndeysaan léegi nag man it ci laa gis ne comme ñoom bi ñu ñëwee dañoo yaatal seen gëstu liggéey ba am ay mag ñoo xam ne c'est-à-dire li ñuy jàng njàngum individuel la ñun ñu gën koo xam ci rajas ñu nemmee ko ci ku mel ni sëñ Baye Xaalisey jël am njàngam fexe ba ànd ko kuréel gi mu jàll nit ñi di ko bége ñu teg ci sëñ Moustapha Sy teg ci sëñ Mouhamadou Lamine Gueye teg ci Gassama ba ci génération yu mujj yi teg ci sëñ Moustapha Sy teg ci sëñ Moustapha Kébé nga xam ne boo koy seet mag ñooñu ay mag ñu beru lañu woon ñoo xam ne bokkuñu woon ci kuréel bi dañ daan jàng seen njàngum bopp dëgg la ba ci sax série yi nga xam ne sëñ May ci boppam moo jël li kuréel bi daa jàng mu ànd ko moom doomu ñu fexe ba implémenté ko di ko jàng ci kuréel bi mooy ay lillahi rabbil lazi bismillahi lazi quran xad nasala yooyu comme damaa gis ne jeex na comme damaa gis ne ñoom def nañ ko mu jàll te ñoom ñoo ñu jàngal ñu nit buñu ñëwee dañoo war a relever défi bi looloo tax man bi waroo leen a mujjee posé bi jeex na moo tax man bi ma ñëwee début bi sax am na ñoo xam ne dañ doon desee am comprendre dañ ma doon desee comprendre sax ci li ma bëgg lan la dëgg la parce que daaj yi ma doon indi début bi nit ñi miinuñu woon ne dañ ko war a jàng ci laa xool sëñ Abdou Diop indi njàngam jàng ci lu bari léegi ndax mën nga ñëw mosal tuuti rek ci xeetu daaj yi nga xam ne yow yaa ko liggéeyal sa bopp indi ko fas ko ne yéene teg ci taabal ci nit ñi barke la ko surtout yi nga xam ne jot nga koo génne waaw mën naa nekk mën nañ cee commencé daaj boo xam ne damaa jël Samba Wade sëñ Ndongo Thiam boole leen mu jox ma benn rythme ci moyen bi waaw boole sëñ Samba Wade sëñ Samba Wade ak sëñ Ndongo Thiam boole leen loolu xanaa bëriwul luñ koy bëriwul luñ koy gis daaj boobu sax bokk na ci li gën a wane Ablaye Sall ndeysaan dëgg la kon ñu xool ci tuuti waaw maa ci tuuti rek donte ñetti bayit la
bismillah yanmuluha bila manahi wala intihay bismillah yanmuluha bila manahi wala intihay hamdan li rabbi khayri murabi qadrama qalbi bil iqtidai law sukari bila kufuri wa huwa nasri min fidai law iqtirabi bila iqtirabi law khitabi ma tidai barkalla masha Allah sëñ Abdoulaye Sall njàng mi am na solo trop masha Allah bii mu génne nga ko ba waa bii dama ko njëkk a essayé rajas ndax bi ma ñëwee ba 2014 ci lii ma la wax ci laa nemmeeku ne man am na lu may sentir ci man ci sama gëstu am na lu ma ciy yëg loo xam ne murid yi dañ ko war a jëriñu ci laa gis ne comme man damay jàng rek ci baas yi li ëpp ci nit ñi kuréel lañ may gis ma koy def kuréel yi te rajas it am na murid yoo xam ne ñu ngi ànd ak man liggéeyu Sëñ Tuubaa bi di ma dégg man képp moom lañ tànn ñoom ndeysaan dëgg la ma ne ñooñu it il faut ma bere leen lenn ci man ñoom ñu di ko wéttalikoo ñi nga xam ne dañoo bëgg a wéttalikoo kuréel ci man it buñ ma fa lambee daj ma ndeysaan dëgg la ci la am sama benn xarit bu ñuy wax bu ma waxtaanal boo xam ne rakkale ci man maa ngi koy nuyu moom it ci am tunkara ku sonn la ci man ci njàngum xasaayit mi te Sëñ Tuubaa rek tax ci la xool benn studio bu nekk Parcelles ñu koy wax Laay Jaañ yaakaar naa studio boobu ñu bari miin nañ ko dëgg la ci la ma fexe yóbbu mu foofu boole ma Adama Jaañ ma fa ne ñu wax dëgg yàlla ñoom it ñu def ci yërmande ndeysaan ci la njëkk a enregistré foofu mois bu la woon ak Tawbatu Nasuh ndeysaan mu génn ma joxe ko fi ma ko war a joxe waaye comme boobu CD moo am comme WhatsApp yi ni mu demee nga xam ne léegi loo def ñëpp am ko boobu demee wutoon noonu ndeysaan dëgg la moo tax promotion bi desoon tuuti waaw kay rajas nag laa njëkk a enregistré ci laa fa jóge nag continuer dara wax nag ngi TS TV moom mi ngi fi Touba Xarasa Allah ngir liggéey Sëñ Touba mboolem son bu ngeen am mboolem daaj boo xam def ngeen ko bu ngeen bëggee mu yaatu ngeen ko indee TS TV c'est gratuit dañ ci liggéey Sëñ Touba dañ ci def suñ kem laay kattan te loolu xam naa la ca kanam des na ko mën a dégg insha allah léegi kon Sëñ Ablaye loolu moo waraloon nga génne daaj boobu loolu moo waraloon ma génnee daaj boobu bi ma ko génnee yëglu la woon moo ne maa ngi ñëw ñu xam ne lii ki def lii dañ ko war a bàyyi xel ndax lu baax damaa gëm ne waruñ ko yemale rek ci ñi fi jiitu woon déedéet ndax dañuy wax ne histoire boo gis du yem rek ci ñi ko fekkee woon il faut am ñu koy nettal ndax Lat Joor xew-xewam bi muy xew deqale mu fay daanu ñun fekkee wuñ ko woon dëgg la histoire a ko bind ñu màgg jàng ko xam dëgg la Cheikhul Khadim mii ñu yaakaar tey ak ëllëg bi nga xamante ne mu ngi jëflanteeg tubaab yi li ci bari bi muy xew génération yu bari tey fekke wuñ ko dëgg la te xam nañ ko ndax lan la dañ koo bind mu nekk fi ñu màgg jàng ko kon loolu moo ma woon ne lépp lu nit mës a liggéey ci xasaay yow bul jël loolu yéesale ko sa bopp xëj na nag àdduna moom looy def ñii dana leen intéressé ñii du leen intéressé dëgg la waaye yow xoolal jëmmi sëñ bi ak ñi lay déglu ki tax nga di koy def muy Sëñ Tuubaa loolu rek am solo Sëñ Abdoulaye Sall ñu ngi lay jaajëfal bu baax di am mbégte yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen jotaayu ëttu jàngkat yi fii ci seen site internet Xidma TV kon yéen ñi nga xam ne yéen suñu mbokk internet ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen wax ni woy leen di partager suñu ay lien ak li nga xamante si ni mooy bàyyi ko ci TS TV ngir loolu tamit moo ñu yokk doole ba jamono ju ne ñuy mën di toog fii di leen liggéeyal ngir jëmmi Serigne Touba tey suñu gan Serigne Abdoulaye Sall Serigne Abdoulaye Sall ni nga ko waxee léegi ñëw nga kër sëñ Mbacke Mariamou léegi taxawal nga foofu kuréel ndax Serigne Abdoulaye Sall kuréel gi mu taxawal da ko def ngir mu ñëw fekk si Hizbut Tarqiyyah Hizbut Daaru Xudoos Ahlu Minan Mafatihul Bichri ak yenn kuréel yi nga xam ñi ngi góorgóorlu di pousse ndax seen kuréel yéen dañu pare pour ñëw dugg ci biir seen boobu ba ñi nga xamante si ni ñooy wayoroykat yi mën a wëlbati ko di toppaat ci kuréel googu di ko rey ak kuréel googu nu mu tudd. waaw gars yi li ñuy wax ci wàllu justice. léeg-léeg nga dégg ñu ne la diw dugg na ci baro bi. wala nga dégg ñu ne la ci ñuy def wàllu saa di football. nga dégg ñu ne la diw dugg na ci tanière bi. kon. bu dee làmb ji ñu ne cour des grands. jeex naa
léegi nag man fi ma teg sama bët li ñëpp di def dugg na sama xol ndax sëñ Tuubaa tax ñuy def ndeysaan ñoom ñëpp dëgg la waaye nag man sama bët dafa am fu ma ko teg te fi ma ko teg fu sori la moo tax ñoom ñëpp dama fas yéene doon ndeysaan seeni naataango dëgg la ndax dama bëgg a romb gaa yi wala damaa bëgg a jiitu nit ñi wala damaa bëgg a def nàngam dëgg la man ci sama gëm-gëm lépp loo xam ne da nga koy def yàgg say naataango damaa bëgg nga di leen respecté ndeysaan dëgg la masalan TSTV bii nga yore pour ma gën na respecté sax mooy da ngay respecté ñeneen ñi nga xam ne say naataango lañ day def lu mel ni yow li ngay def dëgg la wallaahi dëgg la moo tax ñoom ñëpp respecté naa leen waaye nag dama bëgg li may liggéey mu yegg foo xamante ne nii dëgg la fépp fu ñu classé leneen lu ñu gis feneen li may def bu ñu ko gisee classé dëgg la muy ci qualité ci dëggu te def ngir jëmi sëñ Tuubaa rek nag dëgg la loolu rek moo am solo loolu rek jërëjëf sëñ Abdoulaye Sall ba tey kuréel bi nu mu tudd kuréel bi foofu dafa am lu ci am tuuti te day baax mu leer ñu bari ndax bari na ñuy gis Ablaye xëj na mu bari kuréel yu mu yore maanaam du am jot du bëgg programme du bëgg aw tur bëgg lu baax la dañoo bëgg lu baax bëgg sëñ Tuubaa bëgg xasaay yi ndeysaan dëgg la te li ñuy wax depuis koo xamante ne bañ nekkee xale ba tey ñi ñu doon suivre xam nañ ne tey ku may seetaan dana xam ne li may wax lu wér la dëgg la mosuñoo am taamu leneen lu xasaay dëgg la ndax âge bi ñu duggee ci xasida yi soo ko génnee ci âge bi ñu def ci xasaay yi diir bi ñu def ci xasida yi dafay ëpp diir bi nga xamante ne nii moom lañ ñëwoon tekk te dugguñ ci woon ndax boobaay xale lan dëgg la kon ñun liñ bëgg mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasaay yi ba képp koo xamante ne nii gis la ko ëllëg même buñ la magee sax da nga xam ne diwkat jaaroon na fi defoon na lii moo waral ñu jël kuréelu xaside gii nga xam ne moom lañ mujj a sos ndax bi ñu jógee ci jëwriñ jële ma nekkaloon ak mbooloo mu ma nekkoon damaa gis ne liggéey bi warta laal suuf dëgg la suñ mun taxaa di waxe dëgg la moo tax ma gis ne ab daayira boo gis ci yoonu murid laay doon barkeem mooy mu def délégation ci diir bi mu koy sos dem ba ci xalif général kul murid bi fi nekk ca jamono jooja mu jébbal ko ab liggéeyam bu ko defee bu ko nangulee rek moom day xam ne li muy def ci ndigal la tegee dëgg la ndax sëñ Tuubaa kan mbiram mi amul lenn lu ci di def mu di la jariñ dëgg la te tënkuwoo ci ndigal dëgg la te man damaa jàpp ne xalifa général képp ku ko siyaare mu jox la ab leetaram jox la tur am nga ndigal dëgg la moo waral ñu dajale mbooloo mi ca jamono jooju siyaare ji sëñ Muntaxaa naam sax ci sëñ Sidi Moxtaar lañ ko bëggee woon suñu borom dogalu ko ndeysaan dëgg la biñ accès ba ci sëñ Muntaxaa ñu jàngal ko njàng mu neex waaye la gën a yéeme ca mbir ma mooy ba ñuy dem di uti aw tur woom ñu jox la keroog dama naan jël bu ma ko amutoon sax keroog dinaa ko am ci bis boobu ndax dañoo jàng jës bu ba àggal sëñ bi bind ci lettre bi duppee mbooloo mi jës bul xulóob ndeysaan te jës bul xulóob ku ne xam na man ni ma mel ci kuréel ak ñi ma àndal ni ñu mel ci kuréel kon yaakaar naa bu ñu nekkee ay at te kuréelu xasida buy tàmbali njàngum xasida ku ne xam ne ne jës bu lay njëkkee dëgg la de kon sëñ bi damaa gëm ne dafa ñu jàngaloo ndeysaan dëgg la moo tax man toujours njàng bi du ma ci kaf du ma ci ree du ma ci ragal aw sax aw xas du ma ci bëgg ku ma tàkk du ma ci bëgg ku ne ma daa bëgg lii wala daa bëgg lii ndeysaan ndax sëñ Tuubaa rek moo xam li nit bëgg mi la ciy liggéeyloo rek moo lay jox jumtukaay yi jeex na njëlbeen gi dina metti jeex na waaye lépp dina ñëw ñi ngi jaajëfal ñi nga xam ñi ngi wéy di ñu topp suñu techniciens yi sax ñu ngi ñuy wax ni waxtu yu mi ngi jëm ci xoccu daanaka juróomi minute moo ñuy bëgg a desee sëñ Ablaye am na ponk yu bari yoo xam ne xëy na bëgg nga ko wax sax xëy na waaye li ñuy wax ni lu duf ci nag wi xajul ci cin ñi léegi nag projet wu Jazbul Xulub lan la ak Jazbul Xulub lim jot a def lan la waaw ci tënk rek comme waxtu bi daanaka cate na Jazbul Xulub li nga xam ne mooy nekk projet moo nekk projet weesu projet liggéeyal sëñ Tuubaa rawatina nag ci xasaay bi ndax nag yoon wi li muy yaatu wet goo fi jaar di ko def am na ku la ëppale loolu fuuf te ne ca waaye ñun nag dañoo tànn xasida yi dëgg la tànn gi ñu ko tànn nag moo tax fas yéene jël ay ndaw tàggat leen ci xasida yi ba duñ tal leneen lu xasaay bi ak sëñ Tuubaa wallaahi loolu rek moo waral boo xoolee ñi ñu àndal yépp li ci nekk boo ko dee xool ñi ci am ñeent fukki at bariwul la ndeysaan fanweeri at wàcc ci suuf ñi ci gën a mag rek ñoo ci nekk
kon nag la sëñ Tuubaa defaloon mag ña naam lottu nañ ci fa lañ bëgg a awee ba am loo xamante ne nii dañuy sàkku ci barkeb sëñ Tuubaa moske loolu jotale ko ñu ñu àndal pas-pas boobu la jës bu xuloo ba am réalisation yi nga xam ne nag moom lépp loo gis ci àdduna ñu nos ko day am loolu moo tax am nañ yéene am daara comme ñëpp daara joo xam ne wax fa lay doon kenn du ko doon dañ koy tabax ba mu yegg def fa jàngalekatu alxuraan def fa xasida yi di ko tëraloo ñi nga xam ne bëgg nañ ko tëral fexe ba tamit jumtuwaayu xarala yi nga xam ne yëpp dafay jottali suñu liggéey foo xam ne mënuñ fa àgg muy sonorisation muy basse muy audiovisuel logistique bi mu war a am yëpp ñu ngi ci tànk dox yooyu pour mun ko am ndeysaan li ci des nag mooy defar jikko yi ci suñu bopp njëkkee ko ci suñu bopp pare roogaatal ko ci ñu àndal loolu de xanaa di nga ci woo murid yëpp di nga ci woo taalibe yëpp waaye mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew te bëgg cee bokk ana wan yoon lay jaar waa ñun fi ñu nekk jumaay sëñ Tuubaa ji moom defe naa ne murid yëpp xam tëdd guddi sa xol bi jumaa jee ci fanaan dëgg la ñun nag dañoo am tawfeexu di répété foo xam ne boo taxawee ci barabu sëñ Tuubaa bu ñu yëkkatee da nga ñu dégg muy kër sëñ Ibrahima Mbacke ndeysaan maa ngi siyaare sëñ Daam bu baax ndeysaan kër sëñ Daam ak ndeysaan yaatal nañu fa bu baax ndeysaan ñu nga fay liggéey ni ñu war a liggéeyee de passage maa ngi siyaare sëñ Sadex waaw di siyaare bu baax a baax sama kilifa yi nga xam ñi ngi foofu sëñ Yadaali Mbacke ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax kon loolu daal mooy li nga xam ne ab tënk la rek ci fi nga xam ne fa léegi li ngeen jot a def ndax jot ngeen a génne kaset kuréel bi moom Jazbul Xulub waaw wala déet wax ndax am na tamit ay projet ci loolu ci ba génne yeneen kaset waaw kuréel gi moom actuellement jàngagum nañ ñaari kaset ci niñ koy waxee bu doon ca jamonoy kaset la dañ naan jàngagum nañ ñaari kaset diggante 2018 ak 2019 ñaari at yooyu bu ci nekk jàng nañ dañoo génnee ay daaj spécial dem toog studio enregistré ko mu génn ndax doo ñu mayaat ci daaj yooyu waaw mun nañ la cee may daaj bu mel ni rum naa sëñ Jibi Topp sëñ Jibi Topp bari na ñu koy dégg te xëy na am njàngam sax duñ koy demee ndeysaan dëgg la waaw kon ñu kii ci tuuti ña koy jàng it bëriwut waaw dëgg la kon ñu xool rum naa bi rek rum naa sukar allazi bil kaafi wan nuuni ma saa yafalu min baadin wa maknuni rumna shukr allazi bil kaafi wan nuuni ma saa yafalu min baadin wa maknuni tabarkalla am na solo de masha Allah sëñ Abdoulaye Sall wax dëgg yàlla daaj ji am na solo trop tey day mel ni la ca kanam yéen a ngi xalaat di génne ay son at mu ne loolu tamit mu doon loo xamante si ni lu am solo la waaye kon li ma ko waxee léegi rek suñu techniciens yi nga xam ñu ngi ñuy joxoñ dañu wax ni waxtu wi mi ngi daanaka mi ngi xocc jëm ci jeex te sëñ Abdoulaye am na loo bëgg a wax xëy na te laaj ñu la ko wala am ñoo xam ne jàpp na yàgg nañoo jàpp ci liggéey bi te nga bëgg a jaar ci seen tur loolu yëpp it lu ci am solo la ñu ngi jaayefal bu baax sëñ Xaadim Sakho mi fare ci caméra bi waaye itam sëñ Moustapha Naar mi nga xam ne moom itam moo jàpp ci liggéey bi ñu koy jaayefal bu baax sëñ Ablaye. waaw li ñuy tëjee daal mooy am luñ leeral tuuti rek ci suñu métier. ndax dafa am lu muy def ci suñu njàng. te am ñu ñuy gis ñu ne ci terrain bi ci ñaari wet yëpp. muy ñun bi ñuy dugg ci xasaay yi. dañoo am métier jàng ko. fas yéene cee doon nag entrepreneur yu mag. ndeysaan métier maçonnerie. amul benn zen lu may zene. ci sol sama tenue xëy dem liggéey. wàcc dem ca baas ba jàng ba ngoon ma xeer liggéey. ndeysaan loolu mooy sama objectif. loolu dama ak woyof dëgg. ndax ñun jàng xasida yi ñun ñiy jàng xasida yi dañoo am tuuma. tuuma jooju nag waxtu mu ne. dañ ko war a teggi. mooy nangu ñoo liggéey. góore waay. dañoo bëgg lu yomb. seen yére yi ñuy sol nangam. yooyu nag. dëggu ak dëggal ak passé bu ma sëkk ci sa liggéey. moo koy effacé. dëgg la. moo tax ñun ñu tànn métier maçon. ndax moom lañ ñu jàngal. moo tax bëgguñ koo soppi. jaayuñ jënduñu ñu ngi ci ciment bi waaye ñu ngi ci xasaay bi. góore waay. kon dañ ci ñaax xale yi nga xam ne dañuy doog a soobu ci xasida yi. ndax bu ëllëgee. dafa am lu liggéey bi di laaj. mooy wàllu nuqi poos joxe. ñu investir. mooy ñaq ak ñuqi. jeex na. loolu nag il faut ndaw yi am ay métier. ñii jàng maçon jàng ko. ñii jàng menuisier jàng ko. ñëpp doon ay professionnel bu daara ji laajee ku nekk joxe ñu def duñu yaakaar kenn. góore waay loolu de mooy indépendance total. ñun ñoo nekk suñ sponsoru bopp. kenn duñu sponsorisé.
duñ doon ay dépendant. loolu mooy tax nga mën a am liberté totale ci sa bopp. góore waay. foofu laa nekk. li ci des nag ay kàddu sant la. di sant ñi nga xam ne tey. ñu ngi jàpp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi may def. waaw góore waay. di sant ñoom sëñ Cheikh Sarr mi nga xam ne ñoom dañoo créé groupe WhatsApp boo xam ne. sopp Serigne Ablaye Sall lañ ko tuddee. ndeysaan. ñoom ñëpp ñu ngi siyaare ñoom sëñ Njaga mii di liggéey fii. ak ñoom sëñ Souleymane Diop ñu ngi ci sonn bu baax ñoom sëñ Cheikh Diaw. di siyaare tamit Soxna Khady Mbacke ak sëñ Amsatou Mbacke. di siyaare kër gi nga xam ne tamit fa laa ne. Baye Bada Baye Mout Diaw. tey boo fa ñëwoon da nga yaakaar ne fa laa juddoo. lu baax lu ne dañ ma koy defal. duñ jóg ci man di sonn ci man. lépp loo xam ne dama koy soxla. ñu ngi ma ciy taxaw bu baax a baax. di sant ñoom sëñ Omar Sylla sëñ Mout Touré. ñoom sëñ Mandiaye Ndiaye. sant kuréelu xasida bi nga xam ne tamit ñoom laa seqal liggéey bi ñu nekk kër sëñ Mbacke Marème ñoom Cheikh Kiné. lim moo yombul rek. dëgg la kuñ fàtte ñu xam ne. ñëpp rek. wala ndeysaan lañ leen ci biir daal. jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ni yéen a ngi doon bàyyi xel seen jotaayu jàngkat yi fii ci seen télévision TH TV télé Khadimou Rassoul ñu ko koo xam ci Touba xarasahallahu Serigne Touba mooy ñaan boromam tabaraka wa taala ni ko maa ngi ñaan nga sàmm sama dëkk bi loolu nag moo tax nun am na lu nu war ci càmm gi ndax bu ko sëñ bi ñaanee sunu borom kenn ku ci nekk da ngaa war a sàmm sa bopp sa diggante ak sa borom loolu mooy sàmm dëgg-dëgg dëkk Touba bu sell gi moo tax nun lépp luy tax lépp luy wane yoon wi lépp luy wane ak taalibe bi lépp loolu ci la ñuy yëngu ci la ñuy dox suba ak ngoon kon ñu ngi jaajëfal suñu invité bu am solo bi mu Sëñ Abdoulaye Sall ak waa kuréel Jazbul Xulub ñu leen di ñaanal ñu àgg fu mboolem fu ak kuréel masa àgg seen ndongole Mourtala Gaye la woon ci kàddu gi ni ma ko waxee léegi Serigne Khadim Sakho ak Serigne Moustapha Sarr ñoo jàpp ci liggéey bi ba mucc ayib kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bismillah yanmuluha bila manahi wala intihay bismillah yanmuluha bila manahi wala intihay hamdan li rabbi khayri murabi qadrama qalbi bil iqtidai